yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng-tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am. ma ne ñoo ngi nii di wax policier yi. waaw ma ne mbooloo mi. ñoo ngi nii ma ne maa ngi leen di gërëm di leen sant di wax ne. may ma sama xol sedd na bi ma ñëwee fii tey ci Richard Toll particulièrement ci quartier Xuma kon nag jigéen Xuma maa ngi leen di nuyu bu baax. maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di sant. en plein meeting en plein Sénégal du réew billaahi mu toog war a wax ñu ne ko du wax en plein meeting Sénégal billaahi du réew billaahi billaahi amoo droit wax amoo droit def dara dafa ñaaw lii dafa ñaaw waaw man ni réew mi dafa am ñoo xam ne ñoo war a wax ak ñoo xam ne waruñu wax buñ noppee wax suñu kàddu rek ñu dese ci réew mi leneen dese wu dara c'est de l'acharnement ça c'est de l'acharnement sur le président Gakou pour ñu mënti dem. yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng-tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am.